asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp di leen jox seen wàccuwaay tey nag ñu fas yéenee leeral discours Sëriñ Abdoul Ahad Mbacké. suñu waxtaanu tey moom ci ñeenti yëf la war a jëm. benn bi mooy gëm yàlla ak sarti gëm yàlla. ñaareel bi mooy jaayante ak sarti jaayante. ñetteel bi mooy jub. ñeenteel bi itam mooy liggéey. gëm nag dafay def loo xamante ne ku mu nekk ci yow tey dëgg ci yow ñàkk a teg sa bët ci lëf du tee nga mun kaa wàcc waatukaay yépp. gëm nag am na juróom yoo xamante ne fi mu ne dama ko di seede sax waaye dafa soxlawoo juróom yooyu ñu mun koo waat gëm ko gëm bu wóor ngir ku ci natable lenn teg walla ngay sikki sàkk ci lenn gëm moom amatoo ko. juróom yi mooy lan? wa anna allazi jaa bihi muhammadun xaqun wa anna aljannata xaqun wa anna annaara xaqun wa anna saacata aatiyatun laa rayba fiiha wa anna allaha yabcasu man fi lxubur. juróom yi moom loo sikki sàkk rek amatoo gëm. boo sàmmee sa gëm na ba gëm gi wér ba noppi nag lii jullit war na tax nga doon jullit. lii jullit war a def nag am la mu bëgg nag mooy xad aflaxa almuminuun allazina hum fi salaatihim xaashiuun wallazina hum an illaxwi mugriduun wallazina hum li zakatihim faaciluun wallazina hum li furujihim xaafizuun ba egg si allazina yarisuuna alfirdawsa hum fiiha xaaliduun. loo mooy saatu ab jullit boo ko rafetalee matal ko sab jullit mën na sab gëm wér na. Sëriñ Tuubaa nag bu dee wax ne awma ab tariixa dama fekk yoon wi yeneen bi àndoon ak saxaaba yi jaar ca mu xaw a farakay ma segg ko ba mu set wicc defaraat ko ba mu leer naññi di wax nag ku bëgg a dem na ñëw yoon waa ngii yoon woowu mooy yoonu jaayante. ngir kat saxaaba yi ñoom bañu saxee si lii nga xam ne moo di sàtti gëm ba mu wér cëng dañaa wëlbatiku wax ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ni ko li ñu bëgg daal léegi tey mooy jaayante ak yow jox la suñu bakkan jox la suñu alal nga warul ni dañuy dem aljana. loolu bañ ko defee mu ne leen man de mënuma tontu ci loolu suñu borom moo amee tontu li. suñu borom daal di tontu ne inna allaha stara min almuminina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna yuqaatiluuna fi sabilillahi fa yaqtuluuna wa yuqtaluuna waadan alayhim xaqan fi tawraati wal injili wal quraan. daa say teg na nag wa man awfaa bi ahdihi min allah. loolu kon dugal nañu ci biir doora wax ne nag fastabsiru bi man yutimu ba yabans fastabsiru bi baayatum allazi baayatum bi. ba léegi ci jaayante gi ngeen xam ne jaayante ngeen ko ngir may wa zalika huwa alfawzul azim. doora wax ne laqad radiyallahu anil muminina is yubayi'unaka taxta shajara. kon loolu mu wóor leen péng ne jaayante gi lu am njëriñ la lu wóor la te lu am maanaa la. doora dikk si ne wa saabixuuna al awaluuna min al muhajirina wal ansar ba mu leen tuddee ba noppi li mu leen añale ba mu ko daataa wax dafa wax ne wallazina tabaahum bil ihsaan añ ba soog a dikk di radiyallahu anhu wa arda anhu. kon nag jaayante gi lu am la lu wér la jaayante nañu ak Sëñ Tuubaa kon nañu xam ne moomoo suñu bakkan moomoo suñu alal. am nañ tawfeex nag akum noflaay ci kaw nag bi nga xamante ne bakkan yi laajul dereeti te bu laajoon dereeti bis bu ne mu sotteeku. ginnaaw ñàkk yi rek la laaj ak alal gi suñu alal moo ko moom suñu bakkan moo ko moom kon loolu di lu wóor ñëpp. wasalaam. muhammadin wali yasuf bihi al-munaa wa sallim